salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang dañ ko doon nuyoo sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah seen. sëñ bi tey dañu bëggoon ñëw rek ci suñu clients yi nga xam ne nii dañuy bëgg di laajte lan mooy différence entre tëkk bu tas bi ak juwale bi. waaw juwale bi ak tëkku bi tas nag seen différence sax xaw naa bari na lool ndaxte doon na ñaari kaaraange yoo xam ne foo takk njariñ gi weesu na ko te it bariwaan na nit koo gis nit ñi ñàkk koo ñeme yenn ñeme yi wala nit ñi jël ko teg ko yenn place wala nit ñi di ko ñàkk song yenn song yi fekk juwale gi la takk ndaxte képp koo xam ne daf laa noonoo wala foo nekk mu la fay jëw yàlla dafay jël sa xolam def ci comme muy jànkaarloog li nga xam ne mooy gaynde comme nit ki nga xam ne dafa jàkkaarloog tey jii si misaal gaynde wala mu jàkkaarloog li mu gën a ragal ci àddunaam dégg nga yàlla moo koy def noonu nit nag bu la ñemeetul dootul ñeme def yenn yi moo war a bëri na nit koo xam ne yaa ngi koy gis muy dugg ci biir mbooloo mi respecté ko ba noppi ragal ko waaw ragalee ko xel la respecté ko dégg nga fekk juwale képp la takk te juwale it dafa doonoon nomba goo xam ne bëgguma woon mu génn ci kaw ndax ci suuf rek lañ ko doon génnee di ko ci jox ndax am na ñoo xam ne tey jii munul ñàkk leen a defal yenn waaye nag ba mu tollee ci génn nag ma gis ni ñëpp war nañ cee war a mën a jariñoo am na yu bari yoo xam ne ña ngi koy joxe ci suuf génnu ci kaw waaw tey lu mel ni wallu mag duma ci wax sax dégg nga génneewu ma ko ci kaw ndax damaa xam li nekk ci wallu mag tey boo ñëwee bu ci tëkk bi tas daanaka beneen mbir la dégg nga dàkku ndaam gi ngay dégg xam ni lajoor benn la amoon fii amaat fii benn ñaari téere lay doon bi ci kanam ak bi ci ginnaaw xam ni waa ndaam ñoo ko daan liggéey dàkku ndaam ma ngi kër ga ki ma ko njëkk a liggéeyoon ma ngi ma fay 340 000 xam nga boobu xaw ma woon maa ngi gën a nekk gone te gàllaaj yaa ngi kër ga ñàkkoon a xam ndax xaw ma ni woon loolu lañ koy liggéey dégg nga xaw ma woon njariñ gi yëpp ma daal di ku koy liggéeyal loolu yow mbaa xam nga ni dàkku ndaam nit ki ko takk doonte junniy doomi aadama ñoo ko xëyee di ko liggéey ci jour bi mu ko takk lay toj xanaa looloo gën a yóbbu seppul bu ñu xëyoon di la liggéey sa yaram diis nga daanu feebar naa nga jëla téere bi rek takk tekki léegi nga jug doxi say soxla waaw dégg nga moo tax du lépp mooy génn ci kaw dañuy génnee li war a génnee rek tey jii juwale bëriwaat na nit koo xam ne yaa ngi ko gis mu sañ a def lu ne parce que gis nga nit dina ko takk fitam sax mu jig yéem ko surtout nag nit ñi nga xam ne tey jii dañoo nekk ak yenn kilifa yoo xam ni dañuy bëgg saa su nekk di la wàccee di aj seeni bopp tey boo nekkee ñoom si saa si lañ lay yëkkati teg la ci kaw parce que la ñuy santi ci yow muy xëy ba gim lay may loolu la Alxuraan naan xëy ba dégg nga daf la koy may muy daraja joo xam ne yow mujj gi da lay yéem dégg nga olof naan ko daraja da la koy may ba noppi nag kaaraangeem moom fu la ko waaye takkal weesu na waaw ndax nit dana ko takk léegi ñu ma ne la wallu mag ne la tëkk bi tas indi la dàkku ndaam xam nga lu tax pour war la yéemee waaw gis nga juwale yéeme gi ci nekk am na nag sangatam goo xam ni ndax dafa am ñoo xam ni sangat gi laa leen defal loolu ci man lay dépendre waaw am nit ñoo xam ne duma leen defal takk bi waaw sangat gi laa leen defal parce que am na koo xam ne tey jii boo ko defalee takk bi fii lay jël génn rek teg téere bi dem yoonam waaye boo ko defalee sangu bi mu ànd ak yemi ànd ak mu jëfandikoo parce que dañ ciy sangu naan gis nga bu yàlla dogalee li gën nit ki jëfandikoo ko li muy njëkk yëg si yaramam mooy ak oyof ak cawarte ba noppi yaramam am ak kaaraange goo xam ne mujj gi dana ko jaaxal bëriwaat na nit koo xam ne ku ko joxoñ baaraam yàqu fekk sangat googu képp la ko mag ñi doon defal xam naa góor goo xam ne boo ñëwee këram bu la ko sangatee wala nga ñëw këram fekk mu sangatoo ko jour boobu jar nga koy xaar ndax lu boo gàtt di nga ko xaar 5 heures de temps waaw di nga ko xaar 5 heures de temps
parce que nee na moom góor gi moom moo ma wax ci boppam mu ne ma sangat gi moom bu ko sangoo du nangu ndox des ci yaramam bii wala mu des fenn ci karaw boppam gi muy génn di jàkkaaroog doomi aadama yi ma ne ko lu tax mu ne ma xam nga luy danger tey boo génnee dajeeg sa noonu balaa ngoon ñu tàgge ko tàgge xam nga kon loolu du lu ndaw de loo xam ni boo ko sangoo laata ngaa woo nga génn nga dajeeg sa ngoon noonu balaa ngoon ñu tàggee la ko moo tax ñu ne ku ko sangoo ku ko liggéey dee ku ko catu balaa ngoon mu delluwaat ci kaw képp koo xam ni yàlla dimbali ne ko mu am juwale gi tey indiwuma ko fi ndax bëgguma koo sàllawle moom mu toog may wax ci moom dégg te du nomba gone bakki Sëñ Tuubaa du nomba gone bi xol maa ngi ci gis benn laxat jaakom gu ci ànd ba mu juddoo ba tey ba ma dalee ut téere ba tey musumaa gis secret bu mel noonu musul am musumaa gis secret bu mel noonu te gis nga yàlla def na ci barke goo xam ni ñi ciy gént nag bari na macha allah waaw ñoo xam ne da nga leen ko jox man dem nangam ba ma ko joxee am ndaw soo xam ne moom dañu dafa gént ba mu ko takk ba moom nag sangat gi laa ko def mu ñëpp xalu safara muy lakk ci loxoom ma ne ko lay yow mënu am xaar ba ni xal xéewal la surtout nga ngëb ko waaw ma ne ko yow jàmm ak taw féexe loo yuutu danga ko jot moo tax lépp loo xam ne te mag ñi nee nañ sangatam gi loo teg sa bët bii balaa ngoon yàlla wan la ci firnde loo xam ne dinga ko jot moo tax ñu ne lépp looy xëccoog sa morom dana ko ñàkk bawal la ko mooy juwale boo déggee ñu naan juwale lépp loo xam ni waa lu la wër nomba loo ci man waaw koo séq nga wër ko nomba moom kooku lu mu la mën a moo tax tey waaye tëkku bi tas xam nga tëkku bi tas moom mu ngi noonu beneen affaire la beneen affaire la moom nañ ko bàyyi mu toog noonu gis nga juróom-ñaari doomam yooyu am na ci benn doomam joo xam ne mag ñi ña ngi koy woowee kalaw lay bëri waat na nit koo gis tànkam nii bi taw rees kalaw moomu lañ ko jaarale bëri waat na ndaw loo gis muy këtti nekk ñu ne ko boo dugalee bal bi ñu rey la ci kalaw moomu lañ ko jaarale bëri waat na tey jii nit koo daan gis nii tey mu amoon jàmm ak nit nekk ak salaam ak nit ñi tooñ ab kilifa gi rékki ko ci kalaw googu la ko jaarale moom lañ naan na téere bi mag ñi buñ la koy jàngal dañ lay wax lu leer moom ngay defar léegi nit def ko milliardaire bu nit mënatul bàyyi nga mën a toroxal léegi buur wàccee ko ba mu gën a néew doole poto sàmbal waaw moom moo tax dara lu mel ni moom waaw moo tax ku yàlla suturaal nga am tëgg bi tas tëddal di nelaw dégg nga waaye gis nga ñaar laa lay wax bëriwaat na nit koo xam ne ngay gis muy yor ay millions di ko génn di ko verser ji wala nangam ñàkk gàllaaj dal ko gis nga yenn somme buñ la koy jox demal uti ci kaaraange lu ko moy wallahi ka la koy jox danga ci am problème mu tourné moom moo lay dàq waaw gàllaaj goo xam ne tey boo ko takkee agression di nga ci mucc da nga mucc ci fitna képp koo xam ne ma ngi lay xaar ab bërëb du la fa gis képp koo xam ne da ngay xëy fajar teel ragal nit ñu agressé wutul juwale man boo gisee lépp lu may génnee di wax prix bi ci kaw xam nga lu may bañ nga woo ma ne ma wàññi parce que man damaa jàpp nit booy jëflanteeg doomi aadama yi wax leen li mënul ñàkk waaye di wax yenn yoo xam ne nit ki du ko am di ci laaj ay 3 millions 15 millions waaw ça dépend tey ji bu nekkee 15 millions yi mënut a ñàkk laajal 15 millions waaw léegi nag da nga ciy gis koo xam ni tey ji mën na laaj si loo xam ne wallaahi ajubu woon loolu mu laaj 50 millions wala nangam ak nangam am na nag kilifa yoo xam ne nag tey jii kuy jëfandanteeg ñoom ndax kaaraange di nga ko jox nit mu fay la mu jox la lu ëpp loolu di nga duggal nit xalwa ngir aar ko ci dara mu jox la lu ëpp loolu fa dégg nga ndaxte maa ngi yoroon benn tur mag ñi di ko woowe bi xal-xala yoohin moom la ko mag ñi di woowe bul dégg loolu nag nga ne turu jinne la waaw bi xal-xala yoohin moom mu ngi génn ci bërxoot dégg nga mooy alhamdulilahi moom jinne yi bi xal-xala yoohin lañ koy woowee bu nekkee allaahu ñoom ajin la ñuy wax jinne yi ñoom duñu wax allaahu ajin la ñuy wax dégg nga léegi nag ki xamul mën na koo yóbbu foo xam ne nekkul foofu waaye gis nga xalwa googu boo ko dugalee kilifa ba koroom muy dugg ci biir bàmmeel kilifa gi rek lay dégg te nag day gudd fan yàgg fi lool te alalam da koy wër ba koroom muy dugg ci bàmmeel si noflaay rek lay dugg dégg nga
waaw du lépp yomba wax dégg nga kon yàlla na yàlla bàtte waaw bu nekkee juwale moom ña ngi ko joxe 130 000 135 000 bu nekkee tëkku bi tas juwale gi nag moom ak sangatam yiy dindi cat ak bii dindi liggéey waaw ñooy ànd dégg nga moom mooy 130 waaw dégg nga moom ak tëkku bi tas daanaka benn sangat rek lañ utale dégg nga waaw waaye nag sangat yëpp ñoo ko bokk dégg nga waaw tëkku bi tas mooy 80 000 loolu moom ñëpp xam nañ ko loolu jàllatul sax ñett di wax moom moo def publicité boppam sax waaw moom mu ngi noonu bàyyi leen moom mooy def publicité boppam moom yàlla barkeel gis nga ko ndeysaan yàlla barkeel waaw kay jërëjëf mucc mos waaw kay waaw kay mu nekkoon suñu émission waxtaan si xam-xam sëñ bi ñu rafetlu émission bu baax a baax di fa jaaree rek di jaajëfe waale suñu lion yi nga xam ne nii ñoom ñooy jël coupe d'Afrique bi ñu jóge nii di leen jaajëfal di leen wax ni Sénégal yëpp kontaan nañ ci ñoom adresse bi moom moo nekk benn braque wetu hôpital Yagma téléphone yi nekk noonu ci écritel di 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 di leen jox rendez-vous